partie 3 bi pour finir hein. Donc léegi ce qu'il faut savoir moi en fait tey bu fekkee tey par exemple ce disjoncteur de branchement nekk par exemple disons 60 ampères 60 A mu nekk ni 60 A donc léegi dañ la exiger ce différentiel 63 ampères fii donc loolu la concerné en fait disjoncteur différentiel loolu la concerné bu fekkee en amont mooy partie bi bu nekkee en aval mooy partie mooy modulaire yi sukkandiku ci moom lu ñu wax mooy 1 2 3 4 5 6 7 8 comme li ma waxoon ci partie 1 waroo weesu 8 modulaire maanaam fukk maanaam juróom-ñett modulaire waroo ko weesu mais aussi da ngay prendre en compte tey donc disons lii 10 la fii 10 10 10 am nga 2 10 20 20 mais il faut nga xool 20 yi lan la yor parce que bu nekkee partie chauffage yi en fait booy diviser ce différence ce modulaire yi bul mës a diviser les parties chauffage mooy tey plaque de cuisson mais du ñu ay franche bon en fait bëriwuñu ay plaque de bëriwuñu ay chauffage ah mais chauffe-eau yooyu yëpp maanaam lépp luy matériel buy tàng ñu protéger ko ak 20 wala 32 wala 32 yooyu noonu bu leen ko boole si li ngeen di en fait si li ngeen di diviser par exemple tey lu tax ñuy diviser yenn yi mooy boo leen xoolee modulaire bi attends il faut que je descende ce modulaire là boo leen xoolee modulaire bii nii modulaire bii nii 4 ampères la c'est pour les lumières 4 ampères la mais bon xam nga Sénégal rarement ngay gis ay modulaire 4 ampères ak yooyu noonu mais boo xoolee boo jëlee benn modulaire bu 10 mën nga ko diviser en 2 5 parce que boo xoolee tey même bu nekkee 20 lampes 20 ampoules waaw bu fekkee 20 ampoules yu set tey 20 ampoules yu set amagoo doo am 100 watts maanaam doo am 300 watts doo am 300 watts quoi doo am 300 watts donc ñun les lumières partie lumière ñun dañ koy protéger ak ay modulaire de 10 10 10 10 10 seen circuit mais à vrai dire ñoom seen intensité rombul sax 5 ampères donc c'est bon mën nga ko diviser mais lépp luy tàng maanaam tey tout ce qui est chauffage tout ce qui est ay micro-ondes ak kii bu fekkee am na ay lignes yoo xamante ne ay chauffage la yor yooyu mieux vaut bu ko diviser maanaam 20 le 20 là reste le même par exemple tey donc 20 bi dañ koy bàyyi mu nekk 20 bi mu nekk 20 10 bi ñu diviser ko par 2 am nañ 5 fii amaat 5 fii amaat 5 fii lii nii rombogo 63 yi donc même chose bu nekkee da nga am tey parce que encore une fois il faut mu leer que disjoncteur différentiel bi en amont bu fekkee en amont partie bii la concerné mooy abonné bi mooy disjoncteur abonné bi la concerné en aval fii aval yii la concerné mooy modulaire ok est-ce que mën na leen yóbbu bu nekkee tey da nga am tey 5 15 donc disons 15 ampères mooy sa abonnement disjoncteur de branchement bi 15 ampères la donc mën nga am différentiel bu 25 A yor na lii maanaam moo gën a supérieur fii mais aussi moo war a gën a supérieur ligne bi donc encore une fois tout ce qui est chauffage maanaam matériel yi nga xamante ne seen intensité du wàññeeku xam nga am na moteur yoo xamante ne intensité démarrage la am maanaam am na ay appareil ay frigo yooyu démarrage bi lay xëcc mais bu dawee tuuti day allégé wu intensité bi donc yooyu mën nga ko diviser lumière yi mën nga leen diviser maanaam circuit lumière yi mën nga leen diviser mais tout ce qui est chauffe-eau lépp luy tàng li laay war a suul yi bu leen ko laal donc 20 ampères la bàyyi leen ko ci 20 bi calculer ko considérer ko 20 bu ko kii quoi bu